Serigne Abdoulaye Yakhim Niang fii mooy Daar Rahman fii la Serigne Touba njëkk ñëw mu ne lu fi waay ñaan dana xam mu ne luñ fi suul du lakk Serigne Touba moo ko wax mu ne fii luñ fi suul du lakk mu ne fii la jànge junni kaamil yu yàlla nangu fii la borom Daar Rahman Ganaar di Serigne Abdoulaye Mbacké borom dër bi mu ne ku fi sukk ñaan loo fi ñaan dana xam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الإله اكفني الأقدار يا الله سفي البقاء به فيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسع وملك وأتلق فيك يا الله واجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما شئت في دنياك يا الله أنت الرحيم الذي أرجو برحمته أن لا ألاقي ضرا منك يا الله ملك يميني وقلبي سؤل يا ملكي بلا حساب بجود منك يا الله قدست سري يا قدوس مرتديا عني وعنك رديت الدهر يا الله أنت السلام الذي سلمت كل من عيوب نفسي بتي منك يا الله يا مؤمن في جنابي در محكدر وهب لي الأمن في الدارين يا الله وبالمحيمين بسعد استرائك ما قد بيت سرا إلى الجنات يا الله أنت العزيز الذي أبقي بعزته الإنس والجن والشيطان يا الله أنت العزيز الذي أبقي بعزته عزا يقلد للتكريم يا الله أجبرت لي إنك الجبار دون لقاء كل العداد الذي اخترت يا الله كفيتني كل ذي كبر بلا كلف يا متكبر رلت الكل يا الله يا خالق الخلق بخلق ما عشا أبدا بالبشر والشفي والردوان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan Serigne Mountakha Bassirou xalif général des Mourides yàlla na ko sunu borom yàggal fii tam mu ànd ak wér noonu tamit dañuy ñaanale Serigne Amdi Khady Fall xalif général des Baye Fall yàlla na ko sunu borom yàggal fii tam mu ànd ak wér di ñaanal bu baax soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Abdoulaye Yakhine yàlla na ko sunu borom yàggal fii tam mu ànd ak wér di ñaanal tamit Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di xalif Serigne Saliou yàlla na ko sunu borom yàggal fii tam mu ànd ak wér di ñaanal Serigne Cheikh Bombari di xalifi Daaru Khoudoss xalifi Serigne Mbacké Medina moom Serigne Modou Moustapha Khadim Rasoul yàlla na ko sunu borom yàggal fii tam mu ànd ak wér di ñaanal tamit Serigne Cheikh Aliou Diène di xalifu Cheikh Issa Diène yàlla na ko sunu borom yàggal fii tam mu ànd ak wér Serigne Khalid Mbacké di xalifu Maam Thierno Birahim Mbacké yàlla na ko sunu borom yàggal fii tam mu ànd ak wér di ñaanal Serigne Saliou Thioune mooy Serigne Saliou Ndigal Thioune mu Cheikh Béthio yàlla na ko sunu borom yàggal fii tam mu ànd ak wér di ñaanal Cheikh Mahi Niass waaw di ñaanal réew mi yëpp waaw Serigne Mbaye Sy Mansour waaw di xalifu Laayeen xalif Canaba yi képp koo xam ne rek yaa ngi si ummatul islam bi ñun ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la tawféex yàggal la sunu kanam di ñaanal tamit réew mi si barke Cheikhul Khadim yàlla na réew mi am jàmm ñu nekk si réew mi yàlla na am jàmm ñu nekk bitim réew yàlla na am jàmm si barke Cheikhul Khadim yàlla na fi jàmm sax si doole Maam Cheikh Fall ñu ñëwoon fii si Thièyène Jolof nag ku ko wax nag sa xel dina dem si Serigne Touba ndax fii la def juróomi at bi mu fi ñëwee 1907 bi 1912 ginnaaw bi mu jugee gànnaar fii la jugee dem fële sa njaarim kon nag mbokk taalibe yi waa Yakhine TV ñu ñëwoon fi nag si barab bi di barab bu tedd boo xam ni boobu ba tey yéen a ngi koy gis si télé bi muy télé Yakhine TV
muy barab bi di barab bu maam Kumba Dembal Sow. maam Kumba Dembal Sow nag nekkaloon ku tedd ki fii si Thièyène Jolof nekkoon pël boo xam ne wax dëgg yàlla daan yëkkati ay xéewal yi mu ko yàlla mayoon moom si wàllu soow mi mu doon jël di ko wecci ñëw di ko defalee sëriñ bi. yàlla def bi sëriñ bi di jóge woolu ko ñaanal ko ba ni mu génnee àdduna 1983 sëriñ Abdoulaat Mbacke ak ñi mu àndaloon sëriñ Mbacke Medina ak mbokku taalibe yi mu fi àndoon Cheikh Fall Baye góor ak ñëpp ñoo ko dugal bàmmeel fii te loolu yàgg nañ ko wax si télé bi. barabam bi nag ñi ngi si ndax ku xool liggéey bi wax dëgg fa yàlla xam ne liggéey bi du liggéey bi yomb ku xool liggéey bi nga xam ne liggéey pës-pës la ak liggéey jaayante la ak liggéey la boo xam ni bi ni Serigne Touba wane liggéey bi si màggal Thièyène bi passé si mois de décembre si la sunu borom yee suñu jëmm yi ñu bopp ba tey duñ fi jug mën nañ wax semaine bu jot weekend bu jot dinañ fi ñëw saytu liggéey bi xool liggéey bi li muy def ba avancé boo xoolee def nañ clôture bi def nañ fondement bi ñu amoon yéene tamit def ko ay zinc ba commandé woon ko waaye si mbirum Serigne Touba rek si la ñu suñu borom yëgal ni ak mbokk taalibe yi nga xam ne du sa jaruñu tudd tur ñu ni lii day waruñu ko def zinc nañ fexe def ko ab taax waaw moo tax nag wax dëgg yàlla dolliwaat nañu ay tonne ciment dolli fer bi birig yi ni móol ngeen di gis noonu tey si dimanche bi moom lañ doon roñ tu dëgal ko nga xam ne maçon bi su ñëwaatee dinañ mën a def teg lento bi def élévation bi ñu pare xool lu ñuy defee fondation bi taax bi te lépp moyen la ndax boobu ba tey biñ fi duggee lépp loo xam ne rek suñu borom dénk nañu ko rek dinañ ko jaayante indi fii daal di koy dugal si barab bi ndax moom mi day tëdd te bàmmeelam a ngi nii tëdd wallahi azim fii si Thièyène bu tëdd nii da fii la xam te Sëriñ Tuubaa la xam ay sëtam a ngi nii toog dem nañ si dëkk bi wane nañ si lu bare ndax fii lañ fanaan waaye boo xoolee moom la ko Sëriñ Tuubaa fayee mooy dani ko bu sama ginnaaw na fexe ñu defaral ma ko ak fa ma jëm te sëñ bi ni ko yow booy ñaan suñu borom dina la defal lépp na def naa ko si yow moo tax nag loolu moo tax suñu borom ma def bu mu génnee àdduna Sëriñ Abdoulaye taxaw ko mu tombeeg bis bi ñuy sanc dëgg bi di moomeelu Serigne Touba kon loolu bu ko suñu borom defee nga xam ni mu tëdd fii ñun ñu bëgg ko def wormaal ko nga xam ni dañ koy def barab boo xam ni bis buñ ko ku fi ñëw rek dinañ xam ne kii liggéeyal na Serigne Touba jëmm ji liggéeyal na Serigne Touba ndax ñun tànk Serigne Touba yi la ñuy topp te lépp loo xam ne Serigne Touba nit liggéeyal nañ ko danañ fexe ba wane fa màndargaam nga xam ne ku ko gis fii dinañ xam ne kii liggéeyal na Serigne Touba ndax boo xoolee barab bee di barab soxna Fat Issa waajuru maam Cerno Birahim li ko Serigne Touba fayee mi ngi nii waajuru soxna maam Marème Diop soxna maam Marème Diop di waajuru Cheikh Issa Diène mi ngi fii tëdd kon fii bërëbu tawféex la bërëbu mucc la kon gars yi nañu joxaat suñu pas-pas defaat suñu jaayante nga xam ne liggéey bi mën a yokk ndax ñun la may wax rek suñu dërëm du ko fekkee suñu coono du ko fekke fii ñëw fi yombul barki Cheikhul Khadim ñëw fi yombul de fii boo fi ñëwee da ngay xam ni ba ci jaayante dëgg ngay mën a ñëwee fii rawatina nag yow boo toogee fa nga toog sa xéewal agsi moom mooy gën a tawféexi rawatina ñun ñi xam dañ ciy def suñu xéewal rawatina ak suñu coono ak suñu pas-pas ndax liggéey bi yemb ndax liggéey bu demoon ba pare ku nekk képp koo xam ne rek dugal nga sa ñàkk rek di nga xam ne lii nga def nii Sëriñ Tuubaa nga ko defal ci barke Cheikhul Khadim kon Baye Ali Sow ñu ngi lay siyaar. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmani rahim maliki yawmi ddin إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صلاة وسلام على رسول الله محمد صلى الله على آله وصحبه وسلم يا عمر بن الخطاب يا أبو بكر en Abdoulaye Yakhim Niang fii mooy Daar Rahman fii la Serigne Touba njëkk ñëw mu ne lu fi waay ñaan dana xam mu ne luñ fi suul du lakk Serigne Touba moo ko wax mu ne fii luñ fi suul du lakk mu ne fii la jànge junni kaamil yàlla nang fii la borom Daar Rahman Gana din Serigne Abdoulaye Mbacké borom dër bi mu ne ku fi sukk ñaan loo fi ñaan dana xam waaw fii nag ñoo ngi ñaan subhanahu wa taala ku ci def ñàkkam nun ci yoon lan xam Serigne Touba lan xam soxna si lan xam soxna Faati Isa lan xam ak mboolem kuy yaakaar Serigne Cheikh Ahmad Bamba Serigne Mountakha Bassirou yàlla na yàgg te wér ak Serigne mooy Serigne Cheikh Bombali Mbacké dégg nga moom Serigne Mbacké Madine Serigne Mbacké Madine
moo ubbi fii moo defar fii loo fi gis ci yéen sëriñ bi moo ko fi def mu woo taali bi ak dëkkandoo yi nañ ko fi def nañ fi jàpp boobu nag ba fi mu ne noo ngi gannaaw yàlla ak yonnant ak noo ngi gannaaw Serigne Touba ak njaboot Serigne Touba nun amun dar moo mun dar yorun dar Serigne Touba lan xam tey lan am ëllëg noo ngi maa ngi ñaan subhanahu wa taala dundu nekk taalib Serigne Touba ñu deesi taalib Serigne Touba woo laal wax ju gudd ji ak ju gàtt ji lii laa wax man ci loolu laa ñaan subhanahu wa taala Serigne Touba lan am loolu moom la ñu yaakaar tey moom la ñu yaakaar li moom la ñu bon loolu indal te indi wàlla wul Serigne Touba suñu yoon ne ko ci yow. waaw incha allah jërëjëf Baye Ali boo xoolee liggéey bi tey jii ndax biñ la fekkee fii si màggal gi nga gis barab bi nekkoon barab boo xam ne nit ñi ñu ngi fiy ñëw di fi siyaar tey boo duggee si armée ak lañ ko collecté nii war ko ñaan yàlla yeggale ko ndax boo xoolee bunt yi commandé nañ ko fee sa Touba tàmbale nañ ko xam naa peinture moo si des ak fenêtre yi te bunt yi am qualité macha allah buñ ko gisee dinañ xam ne bunt yi defee wuñ ko ak bunt yoo xam ne doo kii mais bunt yu baax lañ jël macha allah ak fenêtre yi baax yoo xam ne buñ ko fi defee dinañ xam ne lii am na sécurité léegi boo duggee si barab bi ak la nga naan ñaan Sëriñ Tuubaa tey mu defal la lii tàmbale ko ñaan yàlla yeggale ko lu mu lay jox lu may jox mu ngi may jox ñi ma ko jëppale ak ñi ma ko jëmme ku def lokam yàlla dana la yëkkati sa kaw sa makaam dem na si kaw fii moom daar mooy daar rahmaani moom fii maa ngi ñaan subhanahu wa taala ñun ñu ma ci àndal ak yéen jullit yëpp mboolem kuy jullit umma waa Sénégal maa ngi leen ñaanal yàlla ak yonnant ku may jàppale yàlla ngay jàppale ak yonnant ak Serigne Touba. waaw jàppale moom weesuwul ñun ñi suñu jëm yi ñëw fekk la fii si màggal gi ba ni dinañ taxaw war defar barab bi ànd kook ñin ko war a àndal maanaam loolu rek doy na sëkk ndax Serigne Touba moom dañ lay wax ku liggéeyal Serigne Touba sa bopp nga jàppale yow jàppale wuñ la de Serigne Touba maanaam liggéey bi maanaam ba sa maam daan di jël ay soow di ko jël sën bi di ko jox ba sën bi ak wax sën bi lam ko séddale dinaa la defal sa ginnaaw ak sa kanam léegi ginnaaw mooy lii rek tey ku gis lii tàmbali bi la rek tàmbali bi la rek ndax xam ni maam fii Thièyène moom nekk na dëkk boo xam ni macha allah dëkku barke la dëkku tawféex la waaw dëkk muccukaay la barke Cheikhul Khadim waaw macha allah ba pare ñu ñëw fekk fi ab dëj boo xam ne tamit ñu ngi koy jaale waaw noo ngi jaale karit ku baax mooy daam aaw taalib Serigne baayam taalib Serigne Moustapha Basir la mooy Samba aaw bo amoon na ku ñu wax Basir aaw moom mu ngi doon tudde Serigne Basir daam aaw ku baax la ku jullit la ku bugg mbokk la ku bugg dëkkandoo la maa ngi ñaan subhanahu wa taala ak rasulullah yàlla na daje sallallahu alayhi wa sallam ak xaadim rasul yàlla na daje yonent yàlla Muhammad ak Serigne Touba yàlla fi muy jóge fi muy jëm yàlla na ko foofu gënal bi jaay sallallahu yàlla na yàlla leeral bàmmeelam ndax ku baax la ku dëkkandoo la mboolem liñ defute moom ku am sutur la ku jullit la ku baax ku am kollere yàlla na ko yàlla yëram yàlla na ko yàlla defar ak bi jaay sallallahu alayhi wa sallam maa ngi sant waa Thièyène Jolof yëpp nag maa ngi sant waa Jolof yëpp départemental bu Linguère ak mboolem Sénégal yëpp maa ngi leen sant waaw di sant ci sun sëriñ muy sëriñ Cheikh Bombayl Mbacke danaa ko santaat ndax moom moo nu defar ci Thièyène gi jàpp nan moo nuy teete moo nuy dimbale moo nuy awaasel moo nuy teg yoon siraatal mustaqim dégg nga di Serigne Cheikh Bombayl maa ngi ko sant yàlla yéen bi ko yéen ren yàlla na woyof sa boppam mboot bi mu bootaayee waa Daaru Kuddus li mu boot Daaru Kuddus yàlla na ko yàlla woyfal ndax danaa ko sant yàlla na yàlla guddal fanam yàlla na yàlla guddal fanam ak Serigne Muntaka Serigne Moussa Nawil moom Serigne Moustapha Basir ak Serigne Basir moom Serigne Fall Asji ak mboolem ummati l'islam yëpp ak mboolem Sénégal yàlla na leen yàlla yokk mboolem sunu goñ yi lab ci géej gi yàlla na leen yàlla woññi li ñu doon war fuuti si réew yeneen yi yàlla na ko yàlla yéen ba Sénégal indi ko waa Europe yi ñu ngi ko wuuti si Sénégal bari Serigne Fall Mbacke bari Serigne Fall bari juróom-ñaar Serigne Fall jërëjëf Baye Ali Sow di ñaanal tamit bu baax waa kër sëñ Abdou Latif Diène ku tudd rek Serigne Sidi Diène ak Serigne Fallou ndax moom ñooy suñu wëlëre
waaye tamit di ñaanal bu baax a baax Cheikh Ibra Fall men di ko ñaanal wax dëgg yàlla taxawaayam macha allah ñu ngi koy kii ak mbokku taalibe yi nekk si réew mi ak bitim réew rawatina waa bitim réew képp koo xam ne rek yaa ngi siy def sa jaayante yàlla na suñu borom defal la tawfeex yombalal la sa liggéey ba li ngay liggéey yàlla yombalal la ko bu dee kayit booy wët yàlla na ko suñu borom def si barke Cheikhul Khadim bu dee tamit liggéey booy wët tamit yàlla la ko suñu borom yombalal ba nga am ay teraanga yu tawfeex ba ñëpp si xaj si tamit fekkee tawat boo xam ne tamit dalay indil ay gàllankoor yàlla na ko suñu borom saafaraal si barke maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaanal réew mi jàmm ndax réew mi jaxasoo na waaye tamit dañuy ñaan si barke Cheikhul Khadim barke suufu Thièyeen bi ke yàlla na sunu borom def Sénégal am jàmm ndax barki dem moom Njaay boo defee Serigne Mountakha Bassirou mooy si ajuma ji woote na journée Alxuraan journée zikr ak journée xasida suñu mbokku tijaan yi moo def nañ tamit xadaratul juma moo xam ni macha allah gis nañ ko wax dëgg yàlla loolu lépp pour ñaan réew mi jàmm ndax Sénégal li fi am mooy diine ak lislaam ak mag ñi liñ fi bàyyi ñu mën koo topp te yàlla na ko suñu borom teg si yoonu siraatul mustaqim yàlla na yàlla jéggal suñuy bàkkaar yàlla na yàlla jéggal suñuy rëcc yàlla na yàlla def ay dëgg-dëggi julit yàlla na yàlla def ay dëgg-dëggi muriti Sëriñ Tuubaa bëgg Sëriñ Tuubaa si barke Cheikhul Khadim Baye Ali Sow xam naa fii dañuy tëjee kii bi rek di soññaat mbooloo mi si liggéey bi bu baax macha allah. maa ngi nuyu yëpp maa ngi nuyu Sénégal yëpp mboolem lu dippo wut ak diin l'islam yàlla na ko yàlla jële fii mboolem lu dippo wut ak diin sallallahu ala sayyidil wujud bihi shuhud ak jimmi xaadimul qadim ak barik alhaji Malick barik Sayk Umar yàlla na ko yàlla jële fii yàlla na fi yàlla dëgëral sin diini jinu jàpp fii jàppoon dem ak bërki dem nañ jàpp nañ ci gën dëgër loo ñemal ci diin l'islam du furi du fuuti du màggat mukka ci àddina kon nag yéen ummat l'islam yi yéen maagi l'islam yi maa ngi leen siyaare yéen yëpp ba ci siyaare sun sirif mooy duum ay daar ci daar salaam dogan waaw salaatu wa salaam ala rasulillah jërëjëf macha allah dañoo ñëw nag fekk fii dëj moo tax nag liggéey bi sax tey mool yi rek lañ doon yàpp pour indi ko si biir armée yi loolu moo tax te dëj bi wax dëgg yàlla dañuy ñaan suñu borom kooku wàcc liggéey muy daam aaw yàlla ko suñu borom xare àjjana firdaw si barke Cheikhul Khadim jërëjëf barke Serigne Saliou jërë ngeen jëf ngeen di abonné te liggéey bi di gën a yaatu jërë ngeen jëf